doole dafa nekk moment boo xam ne ci ngay baaxle ci ngay yàqule boo moytul rek bu baax. bon xaw naa weng. tuuti ma weng mais woy bi jàppale na ma si yu bëri. parce que woy bi sam bopp laa ko woyal. voilà woy bi sam bopp laa ko woyal parce que nit ki mën na critiquer boppam. nit ki mën na wax ak boppam parce que nit ñaar la yow ak sa bopp. nit ku nekk ñaar la yow ak sa bopp des fois nga wéet ak sa bopp waxtaan ak sa bopp. donc dama yedd sama bopp ma ne Souleymane Diop ko rythme bi nga jël nii moo ko continuer du baax. ban rythme. di fo rek. xale day fo di. waaw mais foo. xale wala. mais xale boo demee ba am 30 ans dootu xale ah. foo mu mel nan. foo xam nga boo nekk Europe dafa doy waar. yaa ngi ci boîte de nuit yi. yaa ngi ànd ak gel yi yaa ngi bëggee. càkkaay solu. yooyu rek mooy ne sa xel. yooyu yëpp da nga ko dund. waaw mais boo demee ba ci biir bi nga xalaat ne yi il faut être attention parce que yow na nga jógee Sénégal pour ñëw ut si. non non sànq mu woon mais dama toppoon ambiance Europe bi trop. waaw fàttaliku ne bon aussi man dama jógee Sénégal dama bàyyi njaboot dama ñëwoon pour ut si. donc war ma ñëw rek def nii war a changer.